salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñi ngeen di gis ñuy gas li ñuy gas ab bàmmeel la. benn xale bu jigéen lañ fi suuloon moom la ñuy sulli nii. lan moo tax ñu di ko sulli? xale bu jigéen bi dafa juddoo ci famille boo xam ne ay jullit lañ, waaye mu bokk ci ñi nga xam ne yàlla daf leen yaral boppam, xiir leen ci boppam. xale bu jigéen bi du tardé julli, xale bu jigéen bi du yem ci ay farataam, waaye naafila lépp lay def, ba ci sax naafila guddi. mu nekk koo xam ne waa famille yépp ràññee woon nañ ko, papaam ak yaayam di ko ndamoo, di ko sagoo. waaye bés ñëw rekk yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mooy boroom sañ-sañ ak kàttan ak mën-mën, daal di koy moomal boppam. mu jur njàqare ak tiitaange gu mag ci famem. ndeysaan ñu dëjal ko, defal ko ni ñuy defal jullit, sang ko jullee ko, daal di koy suul. waaye xale bu jigéen bi papaam saa bu tëddee guddi rekk di ko gis muy am ay kàddu yoo xam ne moom la koy wax. kàddu yooyu mooy: papa kaay nga sulli ma, ndax ñi ma dendeek ci ay bàmmeel ñi ngi may sonal di ma tànqal, kaay nga sulli ma. ba ñu ko sullee lii lañu gis mbokk yi. suul nañ ko 2 at, waaye ba ñu ko sullee mi ngi nii na mu meloon la melaat, amul benn soppeeku bu am ci yaramam. allahu akbar. ak na mu leeree, leeru julli ya, fonk ga ma fonkoon ay farataam, ba daan ci teg sax ay nawaafil di ko jaamoo yàlla ba ñépp ràññee woon ko ci. moo waral li ñu ko suul li mu yàgg-yàgg soppeekuwul, te mi ngi ci ay bànneex. ngalawaay kon nañu dellu ngir gën a fonkaat julli, ngir gën a fonkaat suñuy naafila, ndax yàlla mën ñoo gërëm. ndax jullikat mooy li nga xam ne moo tàqale diggante jullit ak yéefar. képp koo xam ne fonkoo ko rek kenn mënu laa boole ci ñi nga xam ne ay jullit lañ. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.